Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal, j'adore le Sénégal. Je fais mon devoir tranquillement, sans vergogne. salaamaaleykum. sëñ bi na nga def. Waaleykum salaam. ça va bien. Ça va bien. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant yàlla. Ça va bien. ça va bien merci. Et le travail ça va alhamdulilah. de l'esclavage. ça va sant. Ça bouge. alhamdulilah sant. Très bien. bien merci. Telle belle mignon. Tu es noir. merci. Noir de la diaspora, noir. Tu es belle, hein? Merci beaucoup. Avec ton sourire, là. Mais j'adore les femmes qui jouent, hein? Merci. Voilà, c'est la cabinet de Mouché Ndiaye. Sans vergogne. Tout court. Plainte. Etc. etc. J'écris tout, hein? J'écris tout, oui. Quelle est ton opinion? waaw sëñ bi man de dama fay ñëwoon pour benn soxla rek. parce que damaa bëggoon nga bindal ma plainte. ndax dama dëkk samay mag. ci benn kër ak seeni jabar. léegi nag ñoom ñu ne. weeru koor bi seeni jabar du ñu togg. ndax koor gi day metti ci ñoom. yaa ngi dégg. ma ne leen loolu xalaatuma ko. man donc du ma leen toggal. ma ñoom ñoo fi sëy. koor gi ci ñëpp la mettee. may wax kenn ki. démb ñuy werante ci wax jooju mu tëb biti loxo ma ba sama loxo bi gis nga ni mu neewee nii. ma xool. massa. léegi nag man jigéen laa. nekk ak ñoom ay góor lañ ak seeni jabar. du ma toog ban may rey. moo tax ma ni woon naa dem ci yoon. porté leen plainte. waaw ba lu ma am jël. waaw loo taxoon ma bëgg nga bindal ma plainte ma booleeg sama certificat médical bi ma def déposé ko. mais ñii xanaa dañoo dem ñoom ñu ngi ak seeni jabar kay. xanaa ñoom dañoo feebar. yow sa jabar di ko fanaanoo léegi ki yoru jëkkër yoru dara nga bëgg koo jàppe mindaan comme mais loolu moom loolu moom ça ne suffit pas nii mooy yoon nit waroo fajal sa bopp da ngeen di ñëw ñu ne ni bindal ay plainte parce que loolu day régler situation bi ci réew mi il faut loolu mu am c'est ça xam nga berem bi ñaata la plainte bi c'est 2000 francs oui waaw maa la koy bindal ba mu toj man maa la koy bindal ba mu xar du am benn problème ñëw nga fi nga war a ñëw nag yow fi nga war a ñëw nga fi de la ilaha illallah la ilaha amusons-nous d'abord du lion mon devoir je le ferai tantôt je le ferai ce soir il baille et dort pour faire sa tâche il va dire demain réveiller le soleil yàlla na yàlla musal ci paresse baaxul noonu la c'est la vie boo leen amee lu leen naqare da ngeen koy disposer wax ko d'accord comment tu t'appelles man Nogoy Ndiaye laa tudd Nogoy Ndiaye Nogoy Ndiaye yow sa sant wi daan neex sax man la monsieur Ndiaye di monsieur Ndiaye yow mii sa sant bi neex na kat ah et telle belle souris waaw
foofu la dóor. waaw foofu la ma dóor. de la biti xoloo wala de la côte genou. damaa biti loxo sama kii bi day métti di poignet. ngay wax noonu rek ci wax yu ñàkk fay rek moom côte genou la. waaw biti xoloo la. ñeneen ñi dama saaga ay ndey. da ngaa detteelu nga daanu. waaw damaa tarxiis daanu jiital sama loxo bi. jiite sa loxo. massa daanoo si cuisse yi amul benn problème. non non. sa vapeur d'eau yi yëpp dox na. amoo benn biir gañ. déedéet dara. d'accord. amul benn problème d'accord. mais ñoom xamuñu seen bopp ah. ana sa papa. mais paa bi dundul. ay waay ndeysaan massa bëgg na àdduna. sa yaay nag. même mère bi ñoom ñaar ñoom. il est dessous de la vie. dëgg la. c'est dur. ñaata néeg a nekk ci kër ga. sëñ bi yooyu yëpp jaaru ko ci bindal ma plainte bi rek. waaw. xam nga yow tu me connais mal te damaa bëgg ñu xamante li may liggéey. pour yow la sa njariñ la su ma lee bindalee plainte da ngay légal man kenn du rejeté sama plainte moo tax ma leen laaj. te yow gis nga ko jekkiree loolu rek la c'est tout yow ndam rek ngay am dinaa la jàppale ba nga xam ne jàppale naa la. comme ça fii mooy sama bureau nga fii ñëw dégg nga. d'accord amul problème. waaw dégg nga voilà c'est ça quoi. douche yi ca kër ga bari na. sëñ bi benn douche yam ñun ñëpp ca la ñuy dem. ku génn sa morom dugg. waaw. d'accord. yow tu es marié non. déedéet aw ma jëkkër aw ma doom. amoo jëkkër amoo doom. déedéet. seen kër. am nga fi nekk. sëñ bi est-ce que doo ma jox xaalis. non excuse-moi non li ngay laaj yëpp jotewul a dara ci plainte bi bindal ma plainte ma dem wala nga jox ma xaalis. non ne fâchez pas. ne fâchez pas. deux réponses. rek laa bëgg ci yow deux réponses. excusez-moi encore une fois de plus et de moins. si moi monsieur Ndiaye la cabinet de monsieur Ndiaye. tout le monde me sait. tout le monde. l'ensemble du gouvernement national. mais ma laaj la benn affaire. kër ga miraas nañ ko war a miraas gun ko. non non pas encore. yéen a bokk njël. benn njël la ñun ñëpp. waaw. ñoo yéen ñëpp ko bokk. waaw kii bu joxee dépense kii bu joxeatee dépense yow nga ciy nekk ah. waaw. ñii amuñu yërmande. amuñu benn yërmande. nga baal ma mais ay clochard la na. da doon soxor na. yow jarul góor ñu bëgg laa rey. moo tax ma bëgg leen teg ci yoon bi. voilà merci beaucoup. il soo ko. voilà merci. loolu laa bëgg. déglu ma ak ñoom. dëkk bi nga ñu teg de déglu ma. déglu ma xoolal avec pitié. ba nga jëkkër. yàlla bu ma ci mucc. yàlla baax na yaay booy yàlla bu ma mucc ci loolu oui. après tu verras. Monsieur, écoute-moi bien cette plainte. plainte bi li may bind moo gën a garaaw ci plainte yi nga mës a gis ci àdduna bi yëpp ma bind ko. Monsieur le ministre de la justice. Deux points. Monsieur le procureur, deux points à la ligne, du territoire national du Sénégal, monsieur le greffier du greffier, point virgule, monsieur les avocats nationaux du Sénégal et l'ensemble du État national. Une femme noire, jolie et belle, costaud, hanche, visage, poitrine, bel et bien, je précise bien mes mots, monsieur, dans la maison du famille, grande famille, mère Morterera
papa mortera, astafurlah, mourra, point virgule, laissez les enfants et ce qui écrit cette plainte, Nogaye Ndiaye, c'est une femme bien et belle. Pas de mari, pas de garçon, ni rien du tout. C'est un bon. Les gars porteraient comme une bonne dans la maison. Il n'y a pas de bonne dans la maison. Qui voulait le bon, il faut lui chercher et laisser Nogaye Ndiaye tout tranquillement dans monsieur le procureur de la République, qui vivre normalement, faire ton travail et l'ensemble de ce gouvernement national. Qui me suit? Monsieur le procureur de la République et l'ensemble de ce gouvernement national, les greffiers, tout, je lance appel. Dans cette maison-là, une toilette, tout le monde sort et rentre, sort et rentre, sort et rentre, etc., etc., virgule, point, barre, à la ligne. Encore une fois de plus et de moins. Écoute-moi bien, attentivement. S'il te plaît, monsieur le procureur, je me tiens debout. Moi, je n'ai pas femme. Monsieur Alioune Badara Ndiaye n'est pas femme. J'ai pitié. J'ai pitié de Nogaye Ndiaye. Tellement que j'ai un peu amoureux de Nogaye Ndiaye. Ne recevez tranquillement le Nogaye Ndiaye. Bientôt, je le épousé. Signal bi. Ah. Waaye yow. Waaye Nogaye mi jaaxaluma. Yow doo ñëw signé yow. Kii xamul sax li ma ko doon kàmbal. Kii xanaa dafa dof. Nogaye mi tooy na de. Ma ne sama xaalis bii de moo may intéressé mais kii waroon naa xaar de bu xaaroon rek mu neex de man ñu ma koy bindal lépp xoolal maa ngi vibré maa ngi am ay chair de poule ay chair de poulain xale bi tooy na de xoolal ñu laayam bii rek ëpp law mu yéeg kii de bu ma ko juróom ba ping pong ko yëkkati dama ko doon doxaat ci pet wus sama ndey non man maa ko kii pourtant mënoon naa ko bindal lu yem rek mu dem sans pitié quoi ah mais Nogaye mi neex na ni xool taal tout est calme reposé. Entendu les crochettes entendront. Salaamaaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi na nga def. maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax alhamdulilah. Baarikalla. ba am nga jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. naka waa kër ga. alhamdulilah alhamdulilah. Baarikalla. ça va bien. sant yàlla. alhamdulilah alhamdulilah. Baarikalla. merci bien merci. alhamdulilah merci jërëjëf waay jërëjëf. jërëjëf du fii la ñuy bind plainte. waaw waaw man maay monsieur Ndiaye. waaw. man maay bind plainte yi. di bind demande yi. di bind projet yi. et cetera et cetera. jërëjëf. na nga def. kon yegg si naa. ok. Moussa Ndiaye. daa am xale boo nga xamante ni damaa lakkal ci sama kër gee. dama yor benn bu jigéen rek nag. mu ne ci kër ga. Ibra def ñëw guddeeg bëccëg ca kër ga. ma tere ko guddee ak bëccëg. dem na ba miir bi sax da cay tëb. da muy dégg baax. léegi nag daa am loo xam ne dama ko mënul. tere naa la sama kër. nga lànk. xam naa sa ndey xam naa sa baay. kalaame naa la lànk nga. nga di ma mel ni ku may naqaral. waay nag mbëggum jëmb da du woor ba ngoon jot di dàqantee ki gune. effectivement effectivement. léegi nag. looloo tax ma ñëw bëgg ñu bindal ma plainte. dégg nga ko. plainte bi nag lu mu gën a diis moo ma gën a. ok waaw mu bàyyi sa kër. tout tranquillement. jàmm ni ñooy.
rek ah bëgg nga jàmm de. te it mën naa koo dóor bal de dëgg la. te xam nga dañ koy tere dëgg la dañ koy tere. mën naa koo dóor jaay bi bal dañ koy tere jaasi dañ koy tere. kon mi ngi noonu nag lii nga def. waaw moom la citoyen di def. nit boo amee lu la naqari da ngay dem ca yoon nga wax ni lii moo ma naqari ak lii ak lii. jërëjëf bañ cee dóorante bal. bañ cee jëlee ci ay jaasi. wala nangam. dégg nga tu as parfaitement raison. décret bi xam nga ko. mooy pay gi payoor gi. dañuy fay waaw da ngay fay de 2000 da ngay fay. 2000 waaw 2000 da ngay fay. loolu day buy yor naa 2000 loolu kay bu nu boole 2000 rek waaw 2000 kay nag nii la àdduna nii la. xaaral soo amee problème. yoroon naa fi 2000 oui. 3000 la waaye naa la jox 2000 yi rek. waaw kay jërëjëf jërëjëf. voilà waaw bul fàtte dara. amul benn bu problème mu diisee rek moo ma gënal. amul benn problème. dégg nga ko. yàlla bëri na sutura. waaw nii mooy yoon. wallaahi. gone du xeex ak mag. nii la. mag sax moo tolluwul fu muy xeexee. waaw voilà mu ngoog dàqee. ak a dàqe. yaa moom sa kër yaa moom sa domicile. mag fu muy saamooree ni saamoori kay. na ko këram rek doy. alhamdulilah. jërëjëf. merci beaucoup. Amusons-nous d'abord du lion. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il bat et dort. Mais pour faire sa tâche, il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. Les paresseux. Je ne suis pas un paresseux. Je suis digne et si je suis un travailleur. J'aime mon pays, Sénégal. Je respecte mon boulot. Je fais mon boulot comme il le faut. Sans vergogne, sans tricherie, sans rien du tout. C'est moi, Moussa Ndiaye, j'aime mon pays. Je porte la drapeau national de mon pays et je fais mon boulot tranquillement. C'est ça la réalité. Alhamdulillah. Alhamdulillah. jërëjëf. kon ñu jublu ci liggéey bi. acca bismillah. alhamdulillah alhamdulillah. comment tu t'appelles. noo tudd. man. Serigne Moussa Guissé lan may wax. Serigne. Moussa Guissé. ku la defee defal li gën a gàtt rek defal Moussa Guissé rek moo gën a gaaw. Moussa Guissé. Guissé. waaw Moussa Guissé foo dëkk. maa nga dëkk taaxi kaw. taaxi. kaw. Moussa Guissé taaxi. kaw. kaw. waaw ñaataat nga am. man nag yaakaar naa ne maa ngi ci juróom fukk ak juróom. 55 ans. waaw. Monsieur le ministre du Sénégal, point, virgule. Monsieur le procureur de la République du Sénégal, 2 points. Monsieur les greffiers et les greffières et l'ensemble de cette justice nationale du Sénégal. Le vieux Moussa Guissé a un problème solide, verbalement, qui vous a écrit une plainte lourde. waaw kay. bu dëgër kën dëgër kën. xale bu góor bi majeur na. mat na sëkk. Le fils de Moussa Guissé dans la maison, une personne yëbra la fi. libre qui vient dans la maison de Moussa Guissé. Moussa Guissé a fâché. Il a dit, laissez ma maison waaw. tranquillement. Le petit-fils dit niet.
sans laisser la maison de Moussa Guissé. Il saute les murs pour viser le fils de Moussa Guissé. Il est tombé amoureuse, mais le père de Moussa Guissé a dit non, ne peut pas amoureuse à n'importe qui. wallahi Parce que lui, il travaille pas, dara la deful c'est un petit voleur, c'est un agresseur, il est impoli, tëm na ca mbaari xar yi fan yi sax waaw il est impoli, texte, bindaale ko ci il a chuté dans la barre des moutons waaw kay pour voler. C'est un voleur. Moussa Guissé a dit laissez ma maison tout de suite, sinon je vous écris une plainte gravement et donnez le procureur de la République du Sénégal et l'ensemble de ce gouvernement national. Laissez ma maison, laissez ma maison, laissez ma maison, etc., etc., etc. Signal fii. jërëjëf Signal waay waay fii. jëf fii la ah waaw fii la signal kooku day reewantu rek bis bu demee fee dina xam ne lépp dëgg la. jërëjëf léegi nag demal ca police ba fële fële waaw am nga sama benn xarit bu fa ne waaw ñu koy wax Seck monsieur Seck joxal ma ko plainte bi ma jox ko ko rek jox ko ko waaw dina la jox rendez-vous waaw dinañ woo xale bi waaw ñu régler situation bi Inch'Allah. doo am benn souci Inch'Allah. lii mooy yoon jërëjëf le 2000 yi sax tuut na waaw lii dama bindal lii ah 2000 yi tuut boo demee nga man sama mbind daa garaaw wallahi man jërëjëf mbind rek laay jërëjëf demal dëggal lewto demal waaw kay waaw déggil xoolal tali bi waaw regardez les voitures allez waaw demal de waaw demal joxal ma ko sama xarit waaw kay waaw way yow mag dinañ ko fonto magum jëm ñu lëng-lëngëral ñu koy fonto naan ko nangam sangam. Je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures, encore